sana ilahi bil munajati wa badal amnayati amhati sana ilahi bil munajati wa badal amnayati amhati A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bijai Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. amaat nañ mbégte delsiwaat ci rajo Xassida online Touba Monde bi te kàddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké fas yéene leen dégtal li nga xamante rek moo di émission bu Daaru Xasanaat, waaye ñaanal leen jàmm fépp fu ngeen nekk ci gox yu fasante koy di dégg sunu kàddu. suñu boroom baaxe ñu tawfeex, suñu boroom baaxe ñu sutura, suñu boroom baaxe ñu xolub muñ, suñu boroom baaxe ñu wërsëg wu lew, suñu boroom baaxe ñu kattan ak yéene ju sell, ñu jëf ju sell mu jëm ci liggéey ko tedd ki sunu sang, sunu sëriñ, sunu wësila, sunu yaakaar. yàlla na nu ko nangul, yàlla na ñu jàppal boppam. noo ngi ziyaare ki nga xam ne rek moo nekk ci xarale gi di Baye Fallou rajo bi. amaat mbégte rek ni ma koy waxee, soobuwaat ci liggéey bi nga xamante ni rek moo na fi bàyyi muy liggéeyal ko tedd ki. Daaru Xasanaat tey day dikk ci tomb bu yaatu, tomb boo xamante ni nii yiir nañu ñun ñëpp, boole nañu ñun ñëpp, muy li nga xamante rek moo di mandargam jullit, di mandargam taalibe, waaye di mandargam doomu aadama. ndax benn moom da ngay doon doomu aadama, suñ boroom ci tànneefam ja def la ngay jullit, waaye mu delluwaat tànnaat la def la ngay taalibe bi su ko tëdd ki. waaye diggante boobu yi kenn mënu fee dugal sa bopp, ndax amul kenn koo xamante nii yaa sàkk sa bopp, amul kenn koo xamante nii ngëm gi nekk ci yow yaa ko def ci sa bopp, amul kenn koo xamante nii sàkku na wala am nay pexey doonub taalibe lu dul rek sëriñ bee lay tànnal boppam. kon nag sant war nañu bi mu suñu borom defee ñuy doomu aadama, sant war nañu bi mu ñu defee ñu doon ay jullit, waaye santit war nañu bim ñu boolee ku tedd ki Cheikhul Khadim. nga xam ne rek mara day tali képp ku nekk ci ñett yooyu rek yaa ngi ci safaan. ndax diine ci suñ boroom moo di lislaam, waaye lislaam ju sell, lislaam ju set boo ko bëggee gis rek da ngay dugg ci maanaam doon ab murid nam mu jëm ci suñ boroom subhanahu wa taala, waaye ànd ak pëstëf, ànd ak ngor, ànd ak jëf ju sell, ju ànd ak yéene ju sell. kon ñu dugg ci li nga xamante rek moo di solos émission Daaru Xasanaat, ngeen koy am diggante altine ba ajjuma ci bu juróom ñaari waxtu tegalee fanweeri simili fii ci heure Italie. am na bis sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu wasila Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul wax menn mbooloo ni leen na ngeen man gan te bu leen tëlee dëkk. ñu ne ko fas nañ ko yéenee jëfe. mun leen lan ngeen di wooyee gan. ñu ne ko gan day mooy wax dëgg yàlla koo xamante ne rek daa jóge cib goxam wala ci dëkkam wala ci këram ñëw seet si la ngir jëmmi suñ borom, ba maanaam nga di ko teral ba waxtu demam jot rek mu dem.
nee na mu ni leen nuru na ko day waaye du loolu. nee na gan day jóge ca suñ boroom di dellu ca suñ boroom. nee na gan mooy bëccëg ak guddi, ndax ca suñ boroom lañ jóge te suñ boroom la ñuy dellu. daldi nag bëccëg gi day leer na leer goo xamante ni na ngeen fexe ba bu leen ci jëf loo xamante ni ay lëndëm leen di jural ëllëg yowmal xiyaam. guddi géet nee na yàgg goo xamante ni bu leen fexe leen ba yéen bu leen ko nelaw ba mu jeex na ngeen di jug di maanaam taxawal guddi gi. loolu moo di ay waxam radiyallahu taala anhu. kon moom baamuwaat ko rek ngir tomb bi gën a leer, ngir ñu gën cee mën a jariñu, gën cee mën a bàyyi xel, te gën a mën a saytu njàngalem sëriñ bi, te jëfee li nga xamante ni mi ngi ko ciy digle, te lépp loo xamante ni rek ab tere ngi ci ñu fas yéenee bunu ca kenn seen. kon ku tedd ki mas naa wax am mbooloo ni leen na ngeen man gant bu leen tële ay dëkk. ñu ni ko fas nañ koo yéene jëfe. mun leen lu ngeen di wooye gan. ñu ne ko gan day jóge cib gox rek ñëw seet si la, wala mu jóge cib dëkkam wala këram ñëw seet si la, nga di ko teral ba demam jot rek mu daal di dem. mun leen nuru na ko waaye du loolu. nee na gan day bàyyi ko fa suñ borom subhanahu wa taala te di fa dellu, te nee na moo di guddi ak bëccëg. daal ni bëccëg gi day leer na leer goo xamante nii na ngeen moytandikoo jëf ci loo xamante ni safaan la, bu ëllëgee mu jural leen ay lëndëm. guddi geet yaatu na, maanaam yàgg goo xamante nii na ngeen fexe ba bu leen ko jeel ci ay nelaw. loolu moo di tomb bi nga xamante ni rek dinañ ko jàngat, ndax xam ngeen ni ñaari mbir a ngi ci biir tomb bi, moo di man gan te bu leen tële dëkk. kon tey jii rek ñu fas yéene waxtaane man gan gi ba boo lëggee ñu waxtaane li nga xamante rek moo di dëkkandoo. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ma koy faral di waxee rek doyoon na sëkk ñuy am foofu, ndax xam ngeen ni suñ boroom mbiri àdduna da ko tënk ci jamono, maanaam ci temps, muy loo xamante ni lu gànjaru la bu ko nit ki xamee, muy loo xamante ni lu am solo la, yàlla na ko boroom xam. te kenn ku ne xam nga ni dund gi ngay dund fii wëyul ilaa yawmi diin, maanaam day jeex. ndax boo jeexlee gutit gis nga ñu jeexle, boo jeexlee gutit dëkk am nañu dëkkaloon ñu dem bàyyi nu fi jiituñu ci kërug dëgg ga. bu jotagut it ci yow wala jotagut ci ñun, kon daa am lu mu war lool ak ñun, mooy farlu goo xamante nii war nañ cee jële payuk suñ borom suba. ndax ni ma koy faral di waxee, nun dañ ñoo jox benn dañu ci laaj ñaar, ndax dañ ñoo jox àdduna ñu fiy dundandi, ñu waral ñoŋal àdduna, am luñ fi liggéey, am luñ fi war a bàyyi, waaye war a waajal ëllëg. te tey jii maanaam jamono yi tey jii lañ ko war a waajal. nanguwut li ñuy wax accompagnement, da nga koy feret, maanaam da ngay jëf rek mu jiitu la. ñu xool sunu jamonoy tey jii bëccëg yi nga xamante ni mi ngi ñuy romb te benn du ci dellu si, ndax dañuy faral di wax ni naan la tey jii di altine wala tey jii di ajjuma, bu ajjuma bi dellusee. man ma jàpp ni ajjuma ji wala alxames ji nga xamante ni dund nga ko, beneen bay ñëw beneen ajjuma la ak beneen alxames, waaye du ji weesu. kon ajjuma ju dem wala altine ju dem wala alxames ju dem, jàppal ni jooju boobu bis dootul dellu si. yàlla nga ko xam nag ba jëf ci lu baax, yàlla nga ko xam ba def ci lu baax, yàlla nga ko xam ba digle ci lu baax, yàlla nga ko xam ba dox ci lu baax, yàlla nga ko xam ba yéene ci lu baax. ndax yépp ay pay lay am, yéene dañ koy pay, jëf dañ koy fay.
te dégg ngeen ñu naan la innamal ahmalu bi niyaati maanaam jëf yi daal ca yéene ya la pay gay maanaam pay gaa ngay dépendre ca yéene ja kon day jaadu day yell sunu bis yi nga xamante nii ñi ngi ñuy gane si ñu ay gan kon ci ñun jóge ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom leeral bëccëg bi lool gàll ci jant nga xam ni bu manqué woon rek mu feeñ ci doomu aadama buñ ko xoolee ci suñu jamono yii rek bu dee jamonoy sedd yi xam ngeen ni fu naaj génn rek sama classe gi moom dañuy daal di daw wutali ko te xam ni baax na ci doomu aadama waaye ñun ñu sàggane ko duñ am lenn luñ ci xel lu dul rek bis baa ngi xëy ngoon gaa ngi dugg waaye nun bàyyiwuñ ci xel ni bis la bu manqué ci suñuy fan yuñ war a dund léeg-léeg nga dégg rek kenn naan la damaa yàkkamti la 15 jot léeg-léeg nga dégg kenn naan la damaa yàkkamti weer yu dee léeg-léeg nga dégg kenn naan la damaa yàkkamti bis sàngam te bàyyiwut xel ni bis boobu bu dëkkee rek ay fanama wàññeeku ba tax na war nañoo def bis bu jàll rek ñu feesal ko dell ak i xasanaat bis bu jàll rek ñu feesal ko dell ak i wiw bis bu jàll rek ñu feesal ko dell ak jaami yàlla yu sell bis bu jàll rek ñu feesal ko ak ay istixfaar di tuub di dellu ci suñu borom subhanahu wa taala di wax kaddu yu baax di digle lu baax di tereb safaan ban ñu taggee kat ni ñooy ci xeet wi gën ci xeet wi lan ñu tagge mooy dañuy def lu baax di ko digle di tereb safaan te kenn du leen ci seen loolu mooy taggin wi waaye buñ jàpp ne rek dañ ne la yow kat yaay xeet wi gën ci xeet wi tax nga jàpp ko rek toog fi nga toog amoo lenn looy defal suñu borom amoo lenn looy defal sa bopp amut lenn looy defal maanaam dënd bi muy jamono ji ngay dund ndax war nga fay bàyyi dara war nga fay def dara ngir ëllëg keneen ku ca jëf wala keneen ku ca jariñu moo mën laa fekk fa ngay nekk ginnaaw duñ fi sax ñu xool bis bi ni mu yaatoo rek am na ñoo xamante ni fan ko doyal rek mooy sax ca grand place ba luñ fay nekke mooy maanaam carte werante wax loo xamante ni seen yoon nekku ji jëw dugglu seen yoon nekkut am ñoo xamante ni sax maanaam jëfin yu ñaaw yéen yi war a jëf fa lañ koy comploter te léeg-léeg lu ci bari dañuy doon ay ndaw yoo xamante nii seen société da leen di soxla ay ndaw yoo xamante nii diine da leen di soxla ay ndaw yoo xamante nii seenum réew da leen di soxla ay ndaw yoo xamante nii seeni waa kër dañ leen di soxla ñu dël seen bopp rek ci grand place ba wala xëy dem ca place ba tëdd fa ba ngoon rek ñu watati ko ñëw ndax loolu moo taxoon ñu wàcc ñu fi ndax loolu moo tax ñu naan maanaam ay ndaw ñooy doon magi ëllëg kon yooyu mag buñ màggee lan la ñuy jariñ seenub société yooyu ndaw buñ màggee lan la ñuy jariñ adduna bi yooyu ndaw buñ màggee lan la ñuy jariñ diine ji ndax xam ngeen ni bu dee ndaw ñi ñoo war a doon imaam yi ëllëg te jànguñu demuñu ci daara gëstuwuñu amuñu xam-xamub diine nan la ñuy yore jàkk ji ëllëg nan la ñuy tàkkab say ëllëg nan la ñuy miraase ëllëg nan la ñuy jullee ko faatu ëllëg xamuñu ko ndax jànguñu ko te loo jàngut doo ko tari kon ñu war a waajal xam ni gan gii ñëw te gan dañ koo war a teral waaye li ñu terale gan gii di bés bi daal di bëccëg bi mooy fas yéene sax ci njub fas yéene jaamu yàlla jaare ko ci jàng alquranul karim jaare ko ci salaatu ala nabi jaare ko ci jàng xasida yi nga xamante ni salaatu ala nabi la jaare ko ci dox ak mbokk jaare ko ci jëf lu baax jaare ko ci liggéey maanaam takku liggéey te bañ a tàllal sa loxo takku liggéey ngir jariñ seen réew takku liggéey ngir dimbali ñi nga war a dimbali waaye buñ xoolee sunu jamono jii rek léeg-léeg ñu wax la maanaam li ñuy wax taux de désoccupation tuddal la maanaam ay lim yu bëree bëri ni la ndaw ñii daal amuñu liggéey te li ëpp ci ñoom kat ni ko borom xam-xamat noonu waxee duñ ay désoccupé maanaam duñ dañoo ñàkk liggéey waaye métier ci boppam lañ ñàkk ndax koo ci wootee ji di ko joxub liggéey boo ne ko loo ma danaan loo ma jox baax na déedéet yow kay da nga war a wax ni man mën naa nangam bu ko defee kookee boo amee boobu liggéey mën la koo jox waaye liñ gis rek ci jamono ji mooy li ëpp ci ñun
amuñu métier ndax benn jànguñu ba seenum njàng jeex, ñaar mooy demuñu jàngi métier ba seenum métier toj, te it bëgg nañoo amus tuut maanaam bëgg nañoo am alal. léegi li ñu gis mooy kon koo xamante ni day bëgg am alal te du liggéey, koo xamante ni day bëgg am teraanga te du liggéey, te sëriñ bi waxoon na ni képp ku bëgg teraanga àdduna na ngay liggéey, waaye képp ku bëgg teraanga àllaaxira na nga jaamu yàlla. muy ñaar yu ñu war a lëkkale ci bis bi. nga gis ñoo xamante ni dem ca stade ba seetaani match su football moo leen gënal toog jàng alxuraanul karim, moo leen gënal dem ci daayira ba. gis ñoo xamante ni dañuy xëy suba ba ngoon jàkkaarloog télé bi rek, booy dem daayira fi nga leen di bàyyi ñu toog. léegi-léeg sax ñu sikk la sa waay moom day gëm-gëmloog, sa waay moom day yegg-yeggloog, toppal daayira rek doo am dara, toppal màggal yi doo am dara. boo demee dellu si fi nga leen di fekkaat ñu toog ci télé bi, maanaam seen toogaay ba amut changement, amut dolliku, amut lu yokk ci ñoom lu dul bët yi metteeg courant bu lakk rek. amut lenn loo xamante ni dañ ko fa jëlee loo xamante ni lu leen di defal adduna la wala lu defal alaxira ci loo xamante ni dañoo li nga jàkkaar lool moom ñi ngay seetaan sa amaana ña ngay nelaw, maanaam luñ la tegal laata rek nga fi bëgg a rey sa bopp. léegi la ñu tegal la film boo xamante ni jooy sax da ngay gis ñu ko ciy def, dugg ci kër yoo xamante ni léegi-léeg télécommande sax dañ koy xëccoo ngir maay jàpp sàngam wala maay jàpp sàngam. ban tax na am na ci ñoo xamante ni ndeysaan dañuy tegalal sax ay loi ni bis sàngam yaa ay télécommande bis sàngam yaa ay télécommande, muy loo xamante ni sëriñ bi lu jar a bàyyi xel la, lu jar a maanaam soññe la. ñu war a dellu ci kaggu yi, dellu ci njàng mi buñ bëggee am lu wér. ndax jamono ji toll na foo xamante ni boo jàngut neex a yóbbaale, boo xamut neex a yóbbaale. ndax xoqatal yi ngay dégg ñuy wax ay terrorisme ñi ciy dugg daana weesuut lu ñàkk jàng ñàkk xam, waaye diiney lislaam maanaam jàmm la, diiney lislaam yëwén la, diiney lislaam yërmande la, diiney lislaam laabire la, waaye du xeex, du xuloo, du xoqatal, du rey ay doomu aadama yoo xamante ni jotewu leen dara. ndax diiney lislaam sax day wax ni boo reyee benn doomu aadama mel nga ni rey nga àdduna bi yëpp. waaye mooy loo xamante ni lu ci bari daanaka yéefar yee ko def rek mbubboo ko ngir bëgg a taqal diine. bu ko defee noonu ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diine ji ñoo war a raxasaat diine ji, ñoo war a setal diine ji, ñoo war a layal diine ji. waaye bu dee lañ ko nar a layale mooy yendoo toog foo xamante ni dalay leer ni doo fa jànge, doo fa xame, ba pare bu ëllëgee nga bëgg a tari ci seen kanam wala nga bëgg a werante ak ñoom ci diine te amoo fooy taxaw, bu ko defee rek dañ lay daal di yey da ngay yomb ba max ndax amoo foo wéeru, amoo foo jàpp te kenn jàppul. te ku jàppanduwut yomb ba max, ku wéeruwut yomb ba max. kon nag loolu war nañoo bàyyi xel ci kon bis bii nga xamante ni mi ngi ñëw jóge ci suñ borom subhanahu wa taala tey dellu dañ war koo sëf ak ay jëf yu baax. waaye nga gis rek bu ñu demee ba ca ngoon gi ba geneen gan gi war a ñëw, maanaam jant biy soox, am na ñoo xamante ni ndeysaan dañuy seetaan jant bi naan xoolal ni muy sooyee, xoolal ni mu xonqee, xoolal couleur yi. bàyyiwun xel ni jant bii di dem du dellu si te wàññeeku na ci seenu fan te jëfuñu ci dara lu baax. réccu war ci, tuub war ci, dabaatal war ci surtout. dabaatal mooy kat journée bépp dalee leer ne da nga doon daw rek di wutub dërëm, journée bépp dalee leer ne da ngaa dawoon bàyyi sax njaboot gisoo leen. waaye boo ñëwee nag war nga waxtaan ak ñoom, boo ñëwee war nga leen a defal, boo ñëwee war ngaa namantikook ñoom. dabaatal nag jaamu yàlla yi moo xam da ngay fay julli, waaye nga fay ko ci anan ga teewlu ko. waaye en gros bi ñuy def rek te daanaka buñ jugee ci télé bi rek la ñuy jàkkaar lool. waa teen koo teewlu kon te sellal ko te ñaan suñu borom nangu ko. waaye da ngay dégg ku koy bardi faatee ji amatul taxaw, ay amatul settantal, taay yi matut, rukkoo yeeg si jóot yi dañuy mel ni picc muy por ci ndox rek sëgg rek pare lem si yaa day teg ne. amatul baqiyaati saalihaat, amut ñaan, amut jàng dara, moom daal bardi rek jug toog. te boo toogee si daanaka télé bi rek ngay jàkkaarloo, weerante rek, politique rek, lamb, football. jant bi so geneen gan gu tedd ñëw muy guddi gi, yendoo ngaa darti yendu ngaa daw, guddi gi rek nga fay séenee tëdd mel ni ku dee.
nelaw rek ku dee sax lay tane ndax moom ku dee moom mbir yëpp wàcc na ko yow nag nga fas yéenee tëdd maanaam fas yéenee biddanti fas yéenee grasse matinée tegati ci ba tax na koo dégg rek mu naan la guddi gee gaaw nelaw yu bari dong la ko dundale moo tax mu gaaw waaye boo toogoon di julli boo toogoon di ñaan boo toogoon di tuub boo toogoon di ñaanal doomu aadama yi boo toogoon di jàng alxuraanu karim boo toogoon di dur xasida da nga xam ne guddi gi yàgg na mën nga cee def lu bëree bari mën nga cee def lu bëree bëri waaye nun ñu neenal ko rek ci nelaw am na ñoo xamante ni maanaam li ñuy wax nuit blanche la ñuy def te buñ koy def kat jubluwuñ ci jaamu yàlla waaye toog di waxtaan toog di veillé ngir ëllëg buñ xëyee rek mën a biddanti ba 11h midi ñu daal di jugati defati routine la même chose la ñuy def le lendemain ba nga xamante ni seen dund gépp wéy na ci loolu ba tax na léeg-léeg nga gis mag moo xamante ni dara jotu ko muy tàllal loxoom di yelwaan dafa am sama gën a góor gu baax gu ma mas a wax ni foo gis mag moo xamante nii maanaam suqi ko na bi jaaw dara jotu ko laggiwut patut dara jotu ko ci laago nee na muy tàllal loxoom di yelwaan nee na boo ko ñemee laaj ko nee ko ba ngay ndaw loo daan def nee na kooku ak ndaw mës ko jox suñ borom maanaam ak ndawam mësu cee jaamu yàlla danaan def la ko neex rek ndax suñ borom kenn du ko jox sa ndaw ngay màggan mu lay toroxal déedéet kenn du ko jox sa ndaw ngay màggan mu lay toroxal suñ borom moom ku ko jox sa ndaw mu téel la sa mag loolu suñ bi bind na ko suñ borom ku ko jox sa ndaw mu téel la sa mag ba tax na ñi nga xamante nii ñi ngi gonelu te dee du fi bàyyi gone ñi nga xamante nii ñi ngi ndawlu léeg-léeg ñu doon ay kilifa sax ñuulal seen i bopp te lislaam taxut wat seen i sikkim bam set wat seen i faas wat seen i mustaas jubluwuñ ci lu dul këppatal ay ndaw jubluwuñ ci lu dul ni ñu naan sawaay jeune la fekk na li nga làq ci at kenn xamut lu mu toll li nga làq ci nawet kenn xamut lu mu toll bàyyiwoo xel ni yaa ngi dox jëm ci dee te du reculer moom dee moom du reculer moom yaay dox ba fekk ko fi mu toog rek nga ne këlëb ci kawam gaawoo jaamu yàlla gaawoo dabaatal li la weesu gaawoo rëccantal gaawoo def li nga xamante nii xëy na danga naan xëy na dee léegi mu ñëw gaawoo def lu baax waaye dangaa nuur ci mbon nuur ci caay-caay nuur ci jaxase ay nit nuur ci tas ay mbooloo jullit nuur ci maanaam xoqatal ay nit nuur ci xoqatal sax njaboot ba fu la seen daw amul benn yoon boo xamante ni da nga génn kër gi dem liggéey wala nga am loo wuti del si gone yi di la gàttandoo ndax benn da nga leen di tiital da nga leen di napp da nga leen di xoqatal doo leen andil sërica doo waxtaan ak ñoom doo fopp doo raay lu dul ku ni rek nga ni nday ji jëlal te yéen a ko bokk kon sama mbokki góor yi war nañoo andiwaat yërmande ci njaboot gi war nañoo dundal bëccëg waaye war nañoo dundal guddi muy xiyaamu layli ci taxawal jaamu yàlla di jàng alxuraanul karim di def ay istixfaar boo ñaalu nit ñeen nga ñaanal sa bopp ndax ku mënta saraxeet mën nangu yelwaan yéene nit ñi jàmm ndax dañuy wax ni yéene ñëpp jàmm moom dana tax am jàmm donte ñëpp mënuñu am jàmm waaye suñu borom dana la jàmmal waaye yow yàkkamtiwoo lu nekk ci fitna ba nga màttu yàkkamtiwoo lu nit nekk ci jafe-jafe ba nga ree yàkkamtiwoo lu nit wax la soxlaam ba nga màttu te naan ko duma ko faj loolu dug jullit kon gan ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw tan war leen a teral muy guddeeg bëccëg nañ ci góorgóorlu te xam ni moo ne fi bàyyi te ci la ñuy màndargal suñuy jëf muy daanaka ay nataal ay photo yoo xamante ni ëllëg buñ la wanee lañ ci doon jëf da nga ko xeeb bu dee lu baax waaye bu dee safaan waliyaasu billah kon tomb bi daal mooy sëriñ bi mas naa wax am mbooloo ni leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkk ñu ne ko fas nañ ko yéene jëfe mu leen ndax xam ngeen luy gan nee na ñu ne ko gan day doon koo xamante ni day jóge ci goxam rek wala dëkkam wala këram dikk seet si la nga di ko teral ba damam jot rek mu dem mun leen nuru na ko day waaye du loolu gan day jóge ca suñ borom di dellu ca suñ borom subhanahu wa taala te nee na mooy guddeeg bëccëg nee na bëccëg goog yi nag leer na leer goo xamante nii bu leen ci jëf mukk ab safaan ba ëllëg buñ koy nettali mu doon ay lëndëm ca yomal xiyam
guddi gi itam nee na yaatu na gudd na waaye bu leen ko dël ci maanaam ay nelaw ba defu leen ca maanaam li ñuy wax xiyaamu layli te xam ngeen ni addis ba newoon na day az-zulmu zulumaat yowmal xiyaama maanaam ak tooñ moom ay lëndëm rek lay jur yowmal xiyaama kon nan leen moytuk tooñ te moytu fayuk tooñ nañuy jéggalante di balantey àq di rafetal diggante yi te yàlla tax soppi sunu nekkin ndax ni ñu nekke xëccoo xiiroo ŋaayoo liggéeyante xasante maanaam loo xamal nit bala ngaa am jàmm danga ko wax lu la waay wax ci secret bala ngaa am jàmm danga ko wax lu la waay diis bala nga am jàmm danga ko wax nekk ci ayib bi jàmbur te nga ami ayib ba mu fees del te nit ñi ami làmmiñ te tudduñu ko ku yàlla suturaal ko te sàkk suñ borom defal la sutural waaye ku suñ borom suturaal ba noppi ngay nekkati yow itam di defati yoo xamante nii sa sutura de daal di wëññeeku yaa ko yóbbee sa bopp kon nag tomb bi tey dañ koy xaaj ñaar bu ëllëgee ak jàmm rek ñu dikk ci li nga xamante nii moo di lan mooy dëkkandoo ni nga xamante nii noonu la ko sëñ bi di ko jàngalee. kon ñoo ngi jégg lu baax ci kaddu yi lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni ci suñu jëmm ju xeebu ji la waaye lu ci jub rek ngeen xam ni yërmande suñu borom subhanahu wa taala la waaye laabire soññe rek moo nu ci dugal waaye du xam-xam du kiraama du war a wax waaye diggante ñaari mbokki taalibe bi kenn ku ne sañ naa mën a laabire sa moroom ngir ñun ñëpp ñu bokk jariñu waaye ñaanal jullit ñëpp fépp fu ngeen nekk ci gox yi façon ci dégg suñu kaddu yàlla si borom wàcce jàmm ci jullit ñi wàcce njëgal ci jullit ñi wàcce yërmande ci jullit ñi bi jaay sayyidil awwalin wal axirina sayidina walana muhammadin barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina Cam Baye Fall ñoo ngi lay jaajëf bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bila